asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bokkum jullit dellu si waat naa ngir fàttalanteek yow ci beneen xadis bii nag mi ngi wax ci koor. ma bëggoon nag nu bàyyi xel ci benn mbir bala maa ñëw ci xadis bi insha allah. maanaam koor ci boppam est-ce que xam nga ni woor xëy suba ba ngoon lekkuloo naanuloo est-ce que xam nga ni yombul? lu métte la bu ñu waxante dëgg rek. suba ba ngoon nga dem ba bëccëg nga yëg ak xiif di gis lekk gi ak naan gi, doo ci lekk doo ci naan, danga ko bàyyi. mën nga nekk ak soxna si sax waaye même sa xel bu demoon ci ànd ak moom cib sëy doo ko nangoo jege, lépp yaa ngi ko bëgg a bàyyi ba keroog dogu di jot. muy journée bi yépp doonut lu yomb, lu metti la. donte nag gën naa jafe ci faaleen yaak mbengeen yaak jaañeen ya, waaye lu metti la moom ci ñépp nag. kon est-ce que xam nga lan moo tax ñu fas yéene bàyyi lekk ak naan, bàyyi soxna yi? lenn ma rekk moo tax, mooy yaakaar ci ngërëmal sunu borom tabaraka wa taala. yaakaar ni it sunu borom danañu nangul, yaakaar ni it ëllëg bu ñu dajeek sunu borom tabaraka wa taala daanu am aljanna ju kawe lool. looloo tax ñu ciy sonn. teyit noonu la ko sunu borom tabaraka wa taala waxee nag, nee na kii woor day maa koy fayal sama bopp, te bu dajeek man ëllëg yowmal qiyaam dana bëgg lool. kon looloo tax nuy bàyyi lekk ak naan di bàyyi soxna yi bëccëgu koor gi. kon su fekkoon ni yaakaaruñ ci ngërëmal sunu borom ëllëg, yaakaaruñ ci aljanna ëllëg, kon kenn du bàyyi lekk, kenn du bàyyi naan. waaye nag mbokkum jullit, xam nga lu tax ma wax la lii? dama laa bëgg a bàyyi loo xel benn mbir. xam nga mooy ban mbir? am na kuy xëy suba bàyyi lekk bàyyi naan ba ngoon jot, xiif na mar na, te du ci am ngërëmal sunu borom, du ci am njëggaluk sunu borom, du ci am nanguk sunu borom. yàlla du ko bëgg. loolu nag mooy pertanga gu méttee métti mbokkum jullit. xëy nga lekkoo naanoo ba ngoon, dendaloo soxna si, ñépp nga bàyyi leen, yaakaar yàlla te amoo ci yàlla, amoo ci yonent bi, amoo ci dara. loolu perte la mbokkum jullit. am na nag ñu koy am ci àdduna. déglul ma bàyyi loolu xel mooy ñan. ñooñu laa bëgg nga bàyyi leen xel. ci xadis boo xam ne noo ko jëlee ci Abu Hurayra te yàlla na ko yàlla gërëm. xadis bi Buxaari yu soloo ko, yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni, déglul li mu wax, nee na: man lam yada qawla zuuri wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharaabahu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, képp koo xam ne woor na te bàyyiwul wax ju ñaaw, bàyyiwul it jëf ju ñaaw, mi ngi woor ba noppi toog ci bërëb di jëw ay jàmbur, di wax lu dul dëgg, ba noppi di ko jëf nag, di ngelaju ay nit, di jëw ay nit ci ay bëtam ak lamiñam. lii daal ku ko bàyyiwul te fekk yaa ngi woor, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na yàlla soxlawul bàyyi gi nga bàyyi lekk ak bàyyi gi nga bàyyi naan. yàlla soxlawu ko. kon da ngay sonn dong. kon mbokkum jullit, lu ma ta bàyyi xel a ngi nii. ci beneen xadis yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ni: rubba saaimin laysa lahu min siyaamihi illa al juu. nee na bari na kuy woor te kooram googa du ca am dara lu dul ak xiif gu metti ak mar gu metti. waaw mbokkum jullit, lan may waral loolu? mooy ki woor ba noppi bàyyiwul wax ju ñaaw, bàyyiwul jëf ju ñaaw. foo ko fekk ci bërëb ma ngay wax lu ñaaw, moo xam ma ngay jëw, moo xam ma ngay génne ci gémmiñam ay kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci ay bokkam, moo xam sax dafa toog di ŋóobi ay nit ci ay bëtam mbaa ci ay lamiñam mbaa ci lamiñam. bokkum jullit, képp kuy def lii ci bëccëgu koor te fekk yaa ngi woor, yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na yàlla soxlawut sa bàyyi lekk ak sa bàyyi naan. xiif gu métti dong nga ca jëlee. kon mbokkum jullit, su fekkee bëgg nañu sunu borom nangul ñu sunuy koor, jéggal ñu,
nanu di wax lu rafet di jëf lu rafet yéene sunuy bokki jullit lu rafet yéene leen lu baax te bañ a jëw sunuy bokki jullit bëccëgu koor lii nag dama ko wax ci koor rek waaye dafa xaraam même bu dul weeru koor bokkum jullit nanu ko bàyyi xel salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh